dafay bokk ci li muy jàngale wala li muy jëriñ aji woor asaim mooy muñ. xamle koor ci Touba HD ngeen ci ànd ak Serigne Moussa Gningue. muñ nag ku ko wax faw mu lëkkaloo ak sant ndax aji muñ day nekk saakir day nekk cantaakoon kon koor naka lay jàngalee jaam bi muñ. masalam yow mi nga xam ne am nga taw feexu yaa ngi sa kër sa frigo fees na del ak ndawal ak furwi ak xeetu bépp lekk ak bépp naan yow dong ak sa kër yaa ak say jaboot weeru koor jot nga xëdd ba mu naaj julli tisbaar nga gis ne sa biir bi woyof na xaw nga xiif nga ñëw ci frigo bi ubbi gis xeetu bépp lekk nekk ci biir frigo bi yaa ko moom mën nga jëfandiku fompaat sa gémmiñ kenn du xam ndax da nga woor war a wooroon sa digg ak sa borom rek ngay xool nga ne duma ko laal ndax inni saa'im kon loolu dafay jàngal jaam bi nga muñ lépp loo xam ne du sa alal bépp deru jàmbur boo xam ne waroo koo tudd nga muñ ko lépp loo xam ne boo ko jàpp nga ne boo ko waxee nit mu naqari ko nga muñ loolee pour bañ ko wax waaye alalu jàmbur boo xam ne moomuloo ko nga muñ ko tere sa bakkan ngir laal ko waxuma laa jël ko waaye laal ko rek dañ la kaa tere. kon loolu koor noonu lay tënkee jaam bi nga xam ne am na ko mën na ko mu xañ la ko suba ba ngoon ne doo ko laal donte sa moomeel la kon loolu dafay jàngal jaam bi ci ne nañ muñ même bu ko mënee laal nañ muñ lu baax sax dee ko muñ laa siyama lu baaxul liñ la nga xam ne daf laa lew moo xam sa soxna la moo xam lekk la moo xam lu mu mën a doon dee ko muñ laa siyama yi nga xam ne daganul kon mbokk yi ñu leen di digg ngeen topp ñu ci kanam incha allah salaamualeykum wa rahmatullah jaa ngeen jëf